waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñeen fukkeel bi muy numéro 40 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci faj aajo yi nit ki ak jariñ ko ak dindil ko njàqare ndaka lay doone yoon ci nit ki doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ba tey ñu continue ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi nee na képp koo xam ne yaa ngi nekk ci sa aajo mbokk mooy nekk ca di ko fajal yàlla yi day nekk ci sa aajo wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmi alqiyama mu ne koo xam ne dafa dindil ab jullit njàqare yàlla dana la dindil ci ak njàqare ci njàqare yi yawmal qiyaama wa man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama ñeena ku suturaal ab jullit yàlla dana la suturaal bu yawmal qiyaama mbokk yi fii ñetti mbir yi mu fi tudd ba ci njëkk mooy fajal nit ki aajoom loola lu muy yóbbi nit ki mooy yàlla yow it dalay fajal say aajo danga ñëw fekk nit ki am aajoom nga dox ca yow it ëllëg danga am aajo yàlla tàggatal la ay jaam yoo xam ne dañuy dox ci say aajo moo tax foo fekk nit koo xam ne dafay dimbali nit ñi moom it ku yàllay dimbali lay doon ñaare day nekk ci jafe-jafe wala njàqare wala mu toll ci ay tolluwaay yu doy waar yàlla daal di koy tàggatal ay doomi aadama yoo xam ne dañ koy jàppale ci aajoom jooju bari waane luy jafe nit lool te fekk la ko yóbbee mooy moom ci boppam dafa fekkoon koo xam ne dafa amoon aajo mu bañ ko caa taxawal léegi moom it ba mu amee aajo kan moo ko ciy taxawal parce que leblewu ko woon kon li nga leble rek moom lañ lay fay ñaareelu mbir bi yonent bi wax ne koo xam ne dafa dindil ab julit njàqare maanaam fekk julit mu nekk ci njàqare nga dindil ko kooku pay ga mooy lan mooy yawmal qiyaama yàlla da la cay dindil njàqare lan moo gën a neex nit ki ëllëg ñu naroon ko tàbbal ci mbugalu borom bi mu naroon a dugg sawara ñu jékki-jékki ne ko yow kat mucc nga ci
lu tax dangaa fekkoon ab jaam bu loro woon dangaa fekkoon koo xam ne dafa nekkoon ci njàqare nga dindil ko njàqare loolee nga ko dindiloon nag moom lañ la fay tay ba mbugal mii nga doon gis ak ni mettee teggi ko na la demal sa yoon boobaa dana xam ne kon ndekk lam jëfoon rëy na dindil njàqare googu nag ñi ci gën a yay nga xam ne ñoom ñoo ci gën a taxaw ci ku leen ko defal mooy ñi faatu loolu nag ñu bari duñ ci bàyyi xel bu ñu waxee xadis yi rek dañuy seen xel day daal di dem ci ñiy dund waaye ñu néew la ci seeni xel di àgg ci ñi faatu te yonent bi fii de lim wax da ko matale wa man farraja an muslimin kurbatan képp ku dindil ab julit njàqare julit booba nag moo xam buy dund la moo xam bu faatu mbokk yi julit ñiy faatu da cee am ci ñoom ñoo xam ne seeni bàmmeel am mbugal lañ fay fekk wala ñu fekk fa ay jafe-jafe yu metti la leen koy yóbbee benn mu doon ay bàkkaar yuñ doon def seen digganteeg seen boroom wala ay tooñaange yuñ do nekkee woon ci seen digganteeg seen moroom wala ay bor dafay yóbbee nit ki mbugalu bàmmeel mbugal bu fekkee ne fayeluñ ko foofee ci àllaaxira mën na ko faa sonal lool coono bu dul jeex kon mën naa am ay àq yoo xam ne yàlla la ko yoreel wala ay àq yoo xam ne moroomam la ko yoreel loolaa ko fay indil ay jafe-jafe yooye nag daa bokk ca la ca mën a génnee nit ki mooy di ko ñaanal di ko jéggulul waaye bokk na it ca la ca mën a génnee nit ki mooy di ko sarxeel jékki-jékki fob ab som sarxeel ko ki faatu yéene ko loola tuyaaba ja day dem ca moom loola nag mën na koo génnee ci ay jafe-jafe niki noonu ay boram nga fayal ko wala yow sa bopp sax nga jékki-jékki baal ko bu dee ne yow la yoreeloon bor nga baal ko bor ya loolu lu jara bàyyi xel la fexe ba nga xam ne daal dañuy sowe ñi faatu jékki-jékki génnee alal ju am solo génnee ab 100 000 wala 200 000 wala 300 000 wala lu ko ëpp wala lu ko yées daal di ne lii de diw laa ko sarxeel yàlla bépp jafe-jafe bu mu nekk génnee ko ca yu mel noonu nga ñaan ci borom bi tabaraka wa taala loolu mën na koo génnee ci ay jafe-jafe yu metti yu mu nekkoon mën naa am ma nga woon ci mbugal moo xam ne loolee nga joxe mën naa tax yàlla sowe ko ca ndax yàlla da koy dugalal ca ay xasanaatam ay tuyaabaam te loola mën naa tax mu génn ci mbugal moomee bu doon ay bora yàlla mën na ko cee fayal bor yooyee ba mu génn ca moomee mbugal di ko jéggulul loola mën na ko génnee ci ay bàkkaar yoo xam ne defoon na ko yàlla daal ko cay jéggal di ko ñaanal lu baree bari loolu mën naa tax borom bi tabaraka wa taala jéggal ko ba fekk mi ngi woon ci mbugal mu génnee ko ca kon nañuy bàyyi xel ñi faatu di leen génnee ci ay jafe-jafe di leen taxawu di leen fàttaliku ci ñaanal leen waaye rawatina ci sarxeel leen te kat buñ jàpp ne sarax moom dees na ci xeeb dara xanaa xamoo man nga sax bu fekkee ne yaa ngi añ nga jël ab bool daal di ne lii di diw laa ko yéene daal di ko ci sarxeel daal di koy jox ñi yalwaan wala ñi nga xam ne ñu ñàkk lañ wala ñoo xam ne danañ ko aajowoo ba ci sax ndox sax nag moo gën ci lu ñuy sarxe moom ndox moo gën ci lu ñuy sarxe comme noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gindee waxe woon ki nga xam ne dafa bëggoon a sarxeel mbokkam ma faatu mu wax ko ne ko na koy sarxeel ndox kon di jël ay ndox yu sedd di ko jox nit ñi nga xam ne dañuy aajowoo naan wala fop ab robinet fexe ba mu àgg foo xam ne nit ñi dañ cay man di naan wala jurga wala lum ci man di doon loolu lépp day baax lool kon ñi faatu nañ leen di sarxeel nañuy jékki-jékki gasal leen ay teen wala ñu tabaxal leen jàkka wala ñu defal leen ay robinet wala bokk ñu génne xaalis sarxeel leen ko wala ñu defal leen ay waqfu mooy alal joo xam ne danga koy def ci dara muy liggéey
lu ca génnee masalan dem ci yoonu yàlla yaa xam ne foo koy dugal moo xam ci daara yi moo xam ci jàkka yi moo xam ci ñay jàng xam-xam wala lu man di doon nañ leen di fàttaliku nañuy fàttaliku ñu faatu te di leen jéem a jariñ seen gannaaw ci sarxeel leen ak di leen ñaanal. lim wax ne ku dindil ab julit am njàqare yàlla dana la dindil njàqare nañ ci fàttaliku ñu nekk ci kaso yi ñi ngi ci njàqare lan moo gën a metti nit yorog njabootam yore ay soxnaam boo demee moom moo ki nga xam ne moo doon dundal famille bi ñu jekki-jekki ak ndog dal ko moo xam lu mu tay la wala lu mu tëyul wala luñ ko jiiñ bañ jàpp ko ca téye ko ca nga xam ne mën na faa toog ay at yoo xam ne duutu liggéey duutu am lu mu yore njabootam xam ngeen ne kooku mi ngi ci njàqare njabootam it ñi ngi ci njàqare ñuy jéem a war a dimbalante nag di fekk ñooñe ca kaso ya di leen jéem a di génnee ci jafe-jafe yooyu ñu fa nekkee bu dee ne lu ñu war a fay la ñuy xool nu ñuy def ba fayal leen ko bu dee ay bor la wala yeneen bu dee ay àq la ñuy xool nu ñuy def ba fayal leen ko bañ man caa génn waaye di leen jéem a xoolal nu ñuy def ba yor seenu njaboot nga xam ne ay association yoo xam ne li koy tax a jóg mooy ñooñu ñu tëj ñu jàppale seen njaboot ya di leen yónnee ak dund di leen jëndal ceeb ak ya ñuy soxla yépp di leen ko jox ba nga xam ne lépp lu ñuy soxla danañ ko am ba mën a dund te duñ dem di laaj waaye kuñ tëj rek nit ñi daal lay fàtte sa njaboot loolu wax dëgg yàlla dimbalante gi bu dee ne noonu lay demee kon dimbalante gi des na lool. nañuy fàttaliku jirim yi mooy ñi nga xam ne seen papa dafa faatu ñooñu ñi ngi ciy njàqare ndax gisatuñu kuy financé ci ñoom te fekk kat dañ koy aajowoo. nañuy fàttaliku armala yi mooy ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne seeni borom kër dañoo faatu ndax ñooñu it amatuñu ku leen financé te seeni loxo du jot seen gannaaw bu ko defee duñ am fu ñu jëm te jigéen ak ni mu néewe pexe rawatina sax bu fekkoon ne moom jàngul ba mën a yor méccam boppam di liggéey ak yooyu loolu dana daal di jafe lool ci moom te fekk ka ko daan suturaal di dem di liggéey di ko andil muy dund ak njabootam di ci suturlu faatu na jóge fi te bu dee gor la du mën a dem ndeysaan di laaj kenn muy dund nag ay jafe-jafe yu metti ay bor di ko topp ay jafe-jafe di ko topp ñooñu dañuy laaj di leen dimbali. société bi dafa laaj am ay way defalkatu yàlla yoo xam ne dañuy defal yàlla te duñ ko yëgle nga xam ne dañuy dugg ci kër gi ci guddi kenn du leen yëg daal di def li ñuy def joxe fa alal joxe fa ceeb te génn dem te kenn du ko xam. dafa laaj it mu bari ay association yoo xam ne yu mel nii la ñuy def waxuma nag association yoo xam ne dañ koy yëkkati tur waa ngi nii te loo fa def bu ëllëgee ñu ne ko fiif lekk déedéet loola moom ku ko nar a def musiba nga nar a def parce que loola mooy da ngay lekk alali nit ñi ci ak neen waaye association yoo xam ne li ko tax a jóg mooy dimbali waate nga xam ne ña ko yor ay nit la ñu doon yoo xam ne seen xol yi yërmande ci nekk ñu jóg di xool société bi ñan ñoo aajowoo dimbali te mënuñoo taalal kenn seen loxo ñu dem di leen dimbali di jéem a former ndaw ñi ba ñuy mën a am liggéey di fob jirim yi di leen financer ba ñuy mën a jàng di leen financer ba ñuy mën a dund normal seen yaay yooyee nga xam ne ndeysaan seeni borom kër faatu nañ ñu jéem a fexe ba di leen jox loo xam ne danañ ci mën a dund danañ ci mën a sàmm seen sutura képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe ñu jéem la caa génnee association yu mel noonu dafa war a bari ci dëkk bi lool ci ak ci réew ma ñàkk gi muy ñàkk nag nga xam ne du am wala boo ko gisee bala nga ko gisaat loola day dem ba mujj ñi ñàkk duñ am ku leen mën a dimbali benn yoon wala boog muy am ba pare waaye ak jubadi di ci am ba xaalis ba di sànku loola it day tax ba ñay def ca l'islam di defal lu yàlla nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dugal ngir wut tuyaaba ñoo ñi duutuñ ñeme kon lii nga xam ne moom lañ soxla mooy ñoo xam ne ñu ragal yàlla lañ ñoo xam ne seen àllaaxira moo leen tax a jóg ñoo xam ne nga wut ngërëmal yàlla moo leen tax a jóg ñoom ñuy dugg ci yooyu yor ko
te saytu ko xool bu baax na muy demee ndax xam ne nag ëllëgi lu leen yàlla laaj lay doon bu fekkee ne ñi ngi koy ñi am na dara rek lu ci sànku rek ñoom ëllëg ci kanam yàlla ñoom ñoo koy fay te loola mën na leen indil jafe-jafe. beneen mbir bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj mooy ku suturaal ab julit ak am solo te yomb gis nga yële njariñ la loo xam ne yaa koy jóg jëf ko masalan ki nga xam ne dafa am aajo nga jóg doxal ko ca aajo ji loolu ñaare ay jëf lay doon bi ci des mooy dindi njàqare ñaare looy def lay doon moom it alal ngay joxe wala yu mel noonu waaye bu mujj bi mooy moom da ngay xam ayib xam loo xam ne boo ko waxoon musiba am xam ay mbir yoo xam ne boo ko waxoon sutura day xaweeku ay bàkkaar la yoo xamal nit wala ay erreuram nga daal di koy suturaal nga ne cell nëbbal ko ba kenn du ko yëg dëgg la nag loolu dàqonte wut ak nga dem ci moom mi nga xam ne xamal nga ko yenn bàkkaar yi nga laa biiranteeg moom ngir mu génn ca ngir bu ëllëgi du ko defaat waaye nga fexe ba doomi aadama yi moom bu ko kenn xam nga di ko ci suturaal waaye léegi nag li xew nga xam ne nit ñi dañuy yàkkamti xamal nit ki dara ba dem rek ne dañ koy yàq ñenn ñi ca rajo yi lañ lay yàq ji nga xam ne daal naan di nekk rek ci sa der bi rek di ci wax rek yàq sa sutura te fekk mënoon nañ laa suturaal loola mën naa tax nit ki ci boppam moom it yàlla xaawi suturaam kon loo suturaal sa moroomum jullit rek yàlla daal lay suturaal kon nekkul ne nit ki lu mu xam rek da koo war a wax déedéet donte nag léeg-léeg nga gis mbir moo xam ne moom sutura ca di ci suturaal yàq la boobaa la nga war a def mooy dem waxtaane ko ña ngi ko war a waxtaane masalan ay mbir yoo xam ne boo ko bàyyee lor ja dafay lor nit ñi maanaam masalan nit koo xam ne dafa nekk ci biir nit ñi di leen yàqal te kenn yëgu ko masalan di sàcc seen alal yi te kenn yëgu ko wala muy dox di wax ak jigéen yi jullit ñi wala yu mel noonu di leen tapaas te fekk kenn yëgu ko ku mel noonu moom boo ko suturaalee ca loola bàyyi ko noonu rek dana ko def kii boo léegi mu def ko kee day mujj ak yàq lay doon ku mel noonu moom la cay gën mooy fa nga ko mën a waxe ba loola faju nga waxe ko foofa loola jeex maanaam koo xam ne moom ak yàqam boo ko bàyyee di ko ci suturaal yàq ga day gën a continuer kooku sutura ba foofu du palaasam waaye koo xam ne moom lam def ab rëcc la rek nga xam ne dafa def ab bàkkaar wala ab rëcc waaye daal nekkul ne loola jikkoom la nekkul ne it ak yàq la goo xam ne dafay tas ci biir jullit ñi mu koy def ak defaat kooku da nga koo war a suturaal waroo dem di ko waxe wala nga naan diw bett na ma gis nga jamono bi nga naan diw bett na ma yow it war ngaa wax ne bett nga sa bopp ne loolu nga def moo gën a ñaaw lam def moom kon loolu jara ba ay xel la mooy di suturaalante nit ñi yi ngay xam ci ñoom te fekk yu jaaduwul la ay mbir la yoo xam ne bëgguñ ñoom kenn xam ko dee ko suturaal boo bëggee yow it yàlla di la suturaal sa bos waaye bu dee loo xam ci nit rek wax ko yow it de bay ba nga xam ne yàlla mën na laa nattu de dala koy def sax ba nga xam ne lu ñoom it luñ xam ci yow rek wax ko te ku yàlla topp ay awraam maara day taali dana la gàccaal yàlla nañu yàlla boole ci ñi muy suturaal subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا